Assalamualaikum guys, assalamualaikum, j'espère que vous allez bien. Waaw tey nag dina ñëwoon na ak yéen ci beneen vidéo. Suñu vidéo bi passé ñu ngi defar li nga xam mooy affiche. Tey nag dañoo ñëwoon defar na benn logo. Noonu la ñuy def rek logo ci application bi di Pixel Lab. Léegi nu ñuy def nañu ubbi application bi. Voilà, ubbi nañu application bi nii. Léegi ñu commencé defar suñu taille ba pare. Taille baa ngi nii ne dañuy ñëw def fii taille. Voilà, ñëw fi importer suñu fond. Voilà ñëwaat fi importer jël logo bi di aigle bi ñëw teg. Voilà, léegi écriture léegi dañuy bind Aliou Vision. Voilà, ñëw couleur def ko noir comme aigle bi noir. Léegi daal di ñëw police même fond. Voilà, ñëw corbeau. Waaw ñu ñëw taay léegi wàññi ko mu adapté. Ñëwaat position na comme normal. Léegi dañu wàññiwaat taay bi léegi ñëw jokk taay tuuti aigle bi. Voilà, baax na ni. Léegi dañuy ñëw boole yëpp moom fond bi da nga leen di boole parce que da nga kaa war a couper. Da nga war a effacer noir bi. Léegi gis nga ni nga ko amee léegi nii instant bi ni nga ko amee. Léegi dañ ko teg ba mu baax, ko tegaat ba mu baax. Voilà, baax na nii. Léegi dañuy dem fenn efface de couleur fii. Voilà, sa couleur moo nekk nii effacé. Noir bi ni soxla yi ñëw ba am noir. Voilà, noir bi nga bës nii. Ok, gis na noir bu dagg na. Voilà, noir bu dagg na léegi. Dañuy ñëw fii importer jël suñu fond. Voilà, moo nekk nii gis na. Léegi gis na da nga ñëw wàcce ko mu nekk ci suufam. Gis nga léegi ñun couleur bi dañ ko bëgg a changer. Couleur bi nekk ci biir vert bi te da ngay ñëw fii mais moom ngay kii nag moom ngay cliquer mu def bula fii. te na koy kànnaar bañ mu daw nga ñëw fii anamu fil de couleur bi nga ñëw dugg ñëw fi nag fi bind U bi. Voilà, gis nga couleur bi la neex na couleur bi ni soxla. Voilà, ñun bii moo ñu intéressé pour l'instant. te nag booy defar sa logo amee couleur bi nu nga ko def beneen couleur bi la neex. Gis nga vert, bleu, rouge, tout ça. Gis nga yëpp mu nga ko see def moof beeg yëpp. Gis nga bu la neexoon nga bàyyi ko bleu bi nii. Bu la neexee tamit mën nga ko def vert. Gis nga mais ñun bii moo ñu intéressé 151. voilà, gis nga léegi après mën nga ko ñëw kanaare ñëw utiliser bi ci kaw kii aigle bi nekk. voilà, léegi dañuy ñëw def noonu nga ñëw ombre réglage. gis nga xool yow lu mu gën a leere ci yow rek ñëw ombre. bu ñëwee ombre nii voilà da ngay régler bu la neexee bu féetee côté bi. gis nga muy manipuler ci biir loolu yëpp yaa xool lu mu gën a baaxee ci yow rek. loolu yëpp après dinañ ci ñëwaat yeneen vidéo expliquer compose beeg yëpp. waaw fii pour boo defar 3D forme 3D yaa ngi nii. gis nga forme 3D yëpp a ngi nii. loolu yëpp après dinañ ñëwaat ci yeneen vidéo pour leeral. léegi gis nga boo defoon nii
gis nga couleur bi nii la mel attention gis nga couleur bi nii la mel gis nga boo ñëwaatee fii mën nga ko changer mu nekkaat nii gis nga dafa couleur bu la neex gis nga voilà ñun nag ñu couleur bi lañ soxla ñu couleur bi lañ soxla voilà léegi voilà léegi vidéo tey lii la woon ñu nañ jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf